أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu jaajëfalee suñu yaakaar yi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñi ngi leen di wax ne ñi ngi fii nag ci Xuru Mbàkke ci buntu dëkk bi ñëw fi ci jotaay boo xam ne ñi ngi ko fas yéene seq ak njabootu sëñ Bay Jaxate gi ci màggal goo xam ne sëñ Siraajo mi nga xam ne mooy doom ci sëñ Bay Jaxate moo ko doon wooteel waajuram yi ci ndigalul sëñ Tuubaa ci yëkkatiku gu fi sëriñ bi yëkkatiku woon ñëw fi ngir sanc si dëkk bi dël fi sëñ Bay Jaxate mu nekk fekk soppeem boobu di rakkam ji sëñ Abibu ak mboolem njabootam gi nga xam ne ñoo nekk ci xur wi niñ ko baaxoo xamee naka jekk tey jii nag loolu la Xidma 28 bi nga xam ne mooy télé bi leen toppal tànki sëriñ bi loolu la des si woon fii fi Xuru Mbàkke am jotaay boo xam ne ñu ngi ko fas yéene am ak njabootu sëñ Bay Jaxate ci kanam tuuti buñ jógee ci biir dëkk bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الهدى ورحمة سيد السادات عليه خير الصلوات barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul barkeb sëñ Bay Jaxate mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Xidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi tey jii nag ku gis jotaay bi nii mu demee xam ne ñi ngi ci suuf su sell su tedd pàkk bu làpp boo xam ne jëmm ju màgg ci yoonu murit mi ngi fi muy sëñ Bay Jaxate ay sëtam toog nii ci jotaay bi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di ko jaaree ci ki fi nekkal sëñ Bay Jaxate ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax ak mbooleem ñi aju sëñ Bay Jaxate ñëpp rek. di fas yéene tàbbi ci jotaay bi nga xam ne moom moo ñu fi bokk dajale muy waajal màggal goo xam ne dikkuk sëriñ bi fii fi Xuru Mbàkke moom jëmmi sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ngir barab bi ak dëgal gu mu fi dëgal sëñ Bay Jaxate ngir mu nekk fi nekk feek njabootam. doon wéttalit ci sëñ Abibu Mbàkke mi nga xam ne nii rakk la ci sëriñ bi loolu mooy sabab bi dëgg-dëgg danañ ci dugg kilifa yi bu ñu jëlee kaddu danañ ci dugg ñu ngi nuyoo ko siyaare nag suñu kilifa docteur Balla Mbàkke Mbub mi nga xam ne moom moo jàppandal jumtukaay yi bañ mën a ñëw fii liggéeyal fi sëñ Tuubaa ci lii ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér jotaay bi nag tey ñi ngi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci Shawal atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ati gàddaay gi war a tolloog le 29 mai 2022 ñu dikk fii fi Xuru Mbàkke tey ji bisub dibéer kon dañuy def ak ouverture rek muy ubbi nuyoo bu ko defee jox sëriñ bi mu lemul ñu jotaay bi ci ay kàddoom ñu soog a soobu dëgg-dëgg nag ci li nga xam ne moom moo ñu fi bokk dajale. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki taalibe yi sama mbokk yi sama wëlër yi ma leen nuyu di leen sant di yëg sama kàddu na ci ndigalul sama sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke ci bis mi nga xamante ne si mooy fukki fan ñaar ci digg Tabaski di ko Sëriñ Tuubaa fii ci Xuru Mbàkke sëñ Siraajo Jaxate suñu waajur dañ ko màggal batale woon na ko moo ñu fas yéene waxtaane nag bëgg koo jotali mbokki taalibe yi di ci woo ñëpp ci ndigal sëñ bi kon kii suñu Xaadim Jaxate dana leen leeral lépp incha allah. bisimilah barke borom Tuubaa kon xam naa ci ndigalu sëriñ bi sëñ Bay Jaxate yem nu sëñ Siraaj bi dañuy jox sëñ Abdul Baaxi Jaxate mu ubbil ñu ci wolofalu maamam sëñ Bay Jaxate bu ko defee ñu sóoboo ko jotaay bi bisimilah. sëriñ bi day woote iblis it de woote na xëy kuy ji seytaane boo dee saw yaram xoyamu sëriñ bi day woote iblis it de woote na xëy kuy ji seytaane boo dee saw yaram xoyamu nanu ji Bamba mi kenn dul fab nitam di xoyam seytaane mi moo di noonu bu waay yàlla jumu kuy woote ngir nara xéewal wuy ji ko gën a yay di wuy ji kuy woote ngir nar la xaleg badamu bun wecci Bamba ti lëf ngir Bamba moo gëni ndey moo gëni jaay ak baay ak soxna yi paramu di toppatoo ndigalam xam naa ne moo gën a yay di xëy di daagoo ka naata xom morel ma fumu murit bu yeggu xolam dootul wëndeelu ba daj lu dul sëriñ ba ko xam boobe murit anamu. bisimilah barke borom Tuubaa kon xam naa ci jotaay bi rek ñu wéyale ñi nga xam ne ñoom lañ fi war a jox kàddu ci ndigalu sëriñ bi kii ñu feggal di sëñ Talla Diané moom moo wax ci turu taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëñ Bay ak li nga xam ne mooy njaboot gi kon ñu jox ko moom mu fesal ay kàddoom ci ndigalu sëriñ bi sëñ Talla salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp nuyu mbokki jullit yi nuyoo bi ñu ngi ciy jiital sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides di wàcce ba ci sëñ Abdou Jaxate mi nga xam ne moo fi toogal sëñ Bay Jaxate mu ñëw ci sëñ Bay moom sëñ Siraaji ak sëñ Bay moom sëñ Moustapha di nuyu mbooleem njabootu sëñ Bay Jaxate gi nga xam ne ñu ngi fi toog
ak ñi nga xam ne ci njabootu sëñ Bay Jaxate ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ngi leen di siyaare te di leen woo ci bis bi nga xam ni moom la sëñ Bay Jaxate di woote noonu mu ko waxee waajuram sëñ Siraaji moo ko jëkkoon di woote ba mu fiy jógee batale woon na ko xamal ko ne ko lu yàgg-yàgg bu ñu ko def guddi kon képp kuy ñëw na xam ni màggal gi moom bëccëg la ci bëccëg la yem fu ñu jullee takkusaan ñëpp yeewi ko ñi ngi ciy woo nag mboolem taalibe yi góor jigéen mag ndaw ñu ngi ci woo ñëpp di ci woo dëkkandoo yi yëpp li ko tàmbalee ci njàgg yi nga xam ne sëñ Mor Kan mooy jiite njàngum kaamil mi ñu ngi ko ciy woo di ci woo waa njàgg yëpp ak waa Njaayeen waa Mbili waa Kër Masamba waa Daaru Jaxate waa Yéeri waa Ndulo waa Saam waa Tawafal waa Kër Atim waa Gàdd waa Xule waa Ñangeen ñoo ñëpp ñu ngi leen ci woo ku ma tudd ak ku ma tudd daal ñu ngi woo yëpp képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah ñu ngi la ciy woo waaw te di leen fàttali bés bi bisub Serigne Touba la Serigne Touba bés bi mu mujjoon Xuru Mbàkke moom la ñuy woote kon nag Serigne Touba defe naa ne wuy ji booteem lu war la kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp te di leen seenu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bisimilah barke borom Touba kon jotaay bi ba tey ñu wéyale ko rek ci ndigalu sëriñ bi sëñ Bay Jaxate ibnu sëñ Siraaji ibnu sëñ Bay Jaxate ci ñu jox kaddu ki nga xam ne nag mooy sëñ Modou Jaxate di chef de village yu Xuru Mbàkke mu wax ci kaddoom ci ndigalu sëriñ bi bisimilah. aouzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci sa tur ak ci sant di si jiital xalifa sëriñ Bay Jaxate sëriñ Abdullahi Jaxate ak mbooleem ay rakkam yëpp ba ci jëmm ji ñu toog ci kanam muy sëriñ Bay Jaxate moom sëñ Siraaji di leen ziyaare bu baax a baax te di leen ndokkeel di dikk rek ci bis bu am solo boobu mbokk yi jàll sànku junju muy bis sëñ Tuubaa bu mag boobu nga xamante ni ñëwoon na fii ci dëkk bi ñëwaat sa ndax sëñ bi daanaka lu ëpp ci dundam mën nañoo wax ne at yim def fii defu ko faneen waaye boo seetloo sëñ bi bu ñuy lim ay jaar-jaaram ci dëkk yu jaar bari na waaye yu ci bari boo ko seetloo laata muy dem ci géej gi la bi mu ñibbisee waatee mel na ne jot gi mooy ko woon loolu ak xat waaye teewul loolu lépp fexe na ba ñëwaat ci dëkk bi kon loolu wane na ne am na cër bu mag ci dëkk bi bis boobu nag muy bis bu am solo boo xamante ni sëriñ Bay Jaxate mii moo koy wootee ci ndigalul waajuram yi nga xamante ni moo ko fi daan taxawee bi mu nekkee yàlla doole ay leeram mu jógee fi mu koy taxawaay bu am solo boobu kon nag sëñ bi nee na mi ngi ciy woo bépp jullit képp koy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ak foo mën a bokk waaye en tant que chef de village moom itam mi ngi woo ci ndigalul sëñ bi ba tey mboolem koo xamante ne nii yaa ngi am ab cër ci réew mi kër sa jiitu nag bu ñu waxee mën nañoo jiital président de la république sëñ bi mi ngi ko koy yëgal waaye région bi nga xam fi la dëkkee muy région Diourbel ki nga xam ne moo ko jiite muy gouverneur région Diourbel bi it sëñ bi mi ngi ko koy yëgal di ko yëgal préfet département Mbacké waaye di ko yëgal itam maire commune Dala Ngabou muy monsieur Demba Diouf ak mboolem notable yi nga xamante ni ñoo nekk ci gox bi rek di yëngu ci wàllu gépp rek sëñ bi nee na mi ngi leen di bàyyiloo xel bis bi te di leen xamal ne bis bi seen bis la yéen ñëpp ak mboolem ñi nga xamante ni ay chef de village lan te dëkk ci commune bi sëñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bis boobu nga xamante ni moo ko daan def at mu jot di leen ko bàyyiloo xel yéen ñëpp rek ak képp koo xamante ni yaa ngi dégg annonce bi rek sëñ mi ngi lay yégal bis bi. bisimilah barki borom Touba kon mbokki talibé yi ñu ngi ba tey ci jotaay bu tedd bi nga xam ne rek seti sëñ Bay Jaxate yi ñoo fi toog fas yéene woote bis boo xam ne seen waajur moo ko doon wooteel seen maam sëñ Bay Jaxate ci ndigalu sëriñ bi ñu fas yéene nag jébbal kàddu gi sëñ Xadim Jaxate mi nga xam ne doom la ci sëñ Siraaji ibnu sëñ Bay Jaxate liñ naan sët dana nur maamam incha allahu taala kon dañu ko jox kàddu gi rek bu ko fee moom it mu daal di wax ci turu sabu bu bis bi waaye itam wax ci turu Cheikh si nga xam ne ñoo aju ci Njaxate buñ ko waxee kër sëñ Bay Jaxate ak lépp loo xam ne rek warees na koo xam ci jotaay bi moom dana ci dëkk incha allah kon dañu jox sëñ Xadim nuyu ko ci turu Xidma 28 sëñ Xadim ñu ngi lay nuyu di la siyaar. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi noo ngi leen di nuyu fépp fu ci waaye mën a nekk di dégg suñu kàddu
fas leen yéene jotli ay kàddu jëme ko ci woote bi nga xam ne dégg ngeen ñi fi jiitu woote ko waaye lépp it bàyyi ko ci ndigalu Serigne Bay Jaxate moom Serigne Siraaji Jaxate mii feggoo ci sunu gannaaw ndigal li itam mu jëlee ko ci Serigne Ahmadou Muxtaar Mbakke mi nga xam ne mooy buntam ci yoon wi kon bés la boo xam ne bés bu am sabab la boo xam ne fa mu bàyyi ko ba nëgë ni ci ndigal rek la tege moo tax bu delsee dañuy taxawaat parce que yéene woote waat waaye lépp teg ko ci kaw ndigal rek bis bi nag damay faral di wax ne ku bëgg a xam benn bis boo xam ne Serigne Touba mas naa yëkkati luy mel ni yitte wala soxla jëme ko ci tubaab bi jàppal ne bis bii la ndax mooy bis boo xam ne dafa xëy wax ne dafa bëgg ñëw fii Xuru Mbàkke seeti Serigne Bay Jaxate loolu nag mi ngi amoon 1919 doon lu leer nag ay rapport yu leer yoo xam ne yu ñu bindante la diggante Sëñ Balla Coro gouverneur Ndar ak yëpp yooyu ay histoire yu leer la yoo xam ne sëñ bi moo ko sàkku kon ku bëgg a dàkk bis bu Sëñ Tuubaa ma sa yëkkati itte rek jëme ko ci ñooñu jëm si fii ci Xuru Mbàkke bis boobu kon fii bis boobu yaakaar naa ne bis la boo xam ne saa buñ ci yeggee at mu ne fu waaye mën a nekk war sa yitte war naa doon fexe ba teew ci bis bi ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu def jamono ju nekk day des Serigne Siraaji Jaxate nag doonoon ki nga xam ne moo ko daan woote at mu jot bi mu fi daata jógee itam nga xam ne dafa woote loolu duñ ko fàtte mukk mën naa ne bokk na ci kàddum yu mujj mu woote woo njaboot gi yëpp ñu teew mu woo Sëñ Bay Jaxate mi xamal ko ne bis bi muy bis bi may def ca Xuru Mbàkke maa ngi la koy digal nga di ko wéyal te it nag lu mën a am bu masa doon mukk màggalu guddi bu takkusaan jotee rek na nga ñaan mbokk yi yëpp yeewi ko te ca loolee la nekk ba nëgë ni ñu di ci woo nag mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la Serigne Bay Jaxate nekkandoon ci ëttub Serigne Touba bi muy seexi Sëñ Touba yëpp ñu ko tàmbalee ci sax Ibrahima Fall mi nga xam ne mooy buntub yoon wi mu yóbbaale mboolem seex si waaye itam di ko yëgal mboolem bokki bopp yi nga xam ne bokki seex bi nga xam ne ñoom la Sëñ Bay Jaxate bokkandool bàyyi koo Mbakol ñooñu nag buy tuddee da ngay tudd ko benn Serigne Amsatu Jaxate moom itam mu yóbbaale mboolem bokk yëpp waaye di ci woo bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal maam Xaadi muy waa Aynu Maadi Jaxate di ci woo itam waa kër Serigne Madibe Silla sëñ daan Silla nekk ca bopp ba waaye sëñ Abdou Silla doon fa suñu buntu moom itam ñu ngi ko ci woo di ci woo mbooleem bokk yi nga xam ne itam ñoo nekkoon ci ëttub Sëñ Bay Jaxate bi doon fi sàkku ngërëm buñ ko tàmbalee ci waa kër sëñ Mor Jaane mu yóbbaale moom itam mbooleem ñi toppoon Sëñ Bay Jaxate niki noonu sëñ maam Modou Xaadir Jaxate ak waa kër maam Ngalaay Kan mbooleem ñi aju ci dëkk bi xam naa ne loo sax amal nañ ko beneen woote boo xam ne ñoom ñëpp kenn ku nekk sa tur ñëw na ci incha allah rabbi loolu xam naa danañu ko jàllale ba soob yàlla kon daal woote bi nañ xam ne woote la boo xam ne ci Sëñ Bay Jaxate la bàyyi ko ndax da koo ñaanoon Sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko fépp fu tànkam bane naat nga dal di gis foofale naat yàllante tànkam bane naat ci sunu kër benn téwéy moo tax Sëñ Tuubaa nangu ñaan googu ñëw fi benn yoon waaye it ba mu fi ñëwee dafa daal di woote ak cant wax ne yor naa borub cant yor ak pay te képp ku yor bor yor lu fay bor booba war na te jot woo naa samay rak te woo samay mag ci sa liggéeyu cant bi ku dikk jag kon nag woo nañ ci ñëpp bàyyiwunu kenn bàyyiwunu fenn bàyyiwunu ñenn yàlla nañu yàlla defal jàmm ñu teewee ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim ngeen ci alhamdulilahi rabbil alamin te sëñ bi yàgg koo woote barke Sëñ Tuubaa waaw ko defee kon bis bi ñoo xam ne fukki fan ak ñaar lay doon moom ci diggu tabaski bis boobu nag damay wax ne doon gim doon fukki fan ak ñaar sax day mel ni Sëñ Tuubaa dafa téye taarix bi maanaam dafa téye taarix bi ngir ñu bañ koo fàtte ndax dafa bari woon yu xew keroog ci bis ba yi fi xew bari na lool waaye bokk na ci moom moo laajteel boppam tey la ñaata fan ci weer wi kon bëggoon nañu jàpp bis ba
ba mu ko laajtee ñu xalaat ko ne ko fukki fan ak ñaar ci diggu tabaski mu daal di laaj fukki dërëm ak ñaar ñu jox ko ko te dégg naa boobu li fi teew ci xéewal bari na lool waaye fukki dërëm ak ñaar la ca laaj kon loolu ak téye la moo tax bis bi dafa doon bis boo xam ne dafa tegu fa mu war a tegu waaw du bis bu nu xalaat sos ko waaye bis bu nekk la bu ko defee itam bis bi dafa doon niñ ko waxee léegi 1919 la Serigne Touba yable woon fii ci Xuru Mbàkke yabal sëñ Bay Jaxate ngir ñëw sanc si ko waaye 18 la woon nga sanc si ko bi mu ñëwee sanc si ko ba xamal sëñ Touba ne ko sanc nañ ko sëñ Touba ca at ma ba mu delsee ca 18 Serigne Touba ñëw fi yandu sil ko bi muy yandu si itam fekk na fi Cheikh Mamadou Moustapha ndax niñ koy nettalee sëñ Modou Moustapha dafay fanaan si damay faral di wax ne loolu rek sax doy na ngan loolu rek doy na ak màggal ndax fanaanum sëñ Modou Moustapha dul tuuti wax nañu da leen a fekk nu toog di waxtaan di mel ni necc doon ataaya wala yu ni mel sëñ Modou Moustapha ne ko daa mel dama dégg am riir mu ne ko xam naa ñu jàpp ne xëy na ngelaw la wala lu ni mel ni tuuti sëñ bi ne jëyi ci biir néeg betti leen fa wax nañ dina jaay jël baraada yaak café yi doon wargaa jañ ko ci ron lal gi bi sëñ bi egsee it lañ wax li gën a siiw ci li mag ñi wax mooy bi sëñ bi egsee ca lal bi la toog kon loolu itam beneen la boo xam ne wares na koo jàngat ndax sëñ Tuubaa kenn munta wax ci taarix fu mu mos a toogee ci ab lal waaye keroog lalu sëñ Bay Jaxate moom toog na ci loolu it leneen la kon yi fi daje fii yu baree bari la yoo xam ne buñ ko doon waxtaanee di ko jàngat ci diggante sëñ bi ak sëñ Bay Jaxate da ngay xam ne rek bari na lum jagleel sëñ Bay Jaxate bari na lum ko jagleel loo xam ne bariwut fu ñu gis fu mu koy def waaw yaakaar naa yandu si rek xëy sëñ Tuubaa mu mën a bàyyi koo njaareem nekk résidence surveillée ñëw toog fii yandu fi ba ngoon wax nañ bi mu fi toogee sax mi ngi liggéen ak mag ñi ne leen waaw bu ma toogoon ba mu yàgg ma jaar nii dem Touba nag te fekk booba dañoo mag ñi ku mel ni suñu Balla Coro ñooñu dañoo saxaloon ci tubaab bi ne ko moom bu yendoo ba ngoon dana wàññiku bi mu nee su ma doon jaaroon nii dem Touba nag ñu ne ko dimbali nu rek Mbàkke dimbali nu rek moom kay bu waxtu jotee nañ delluwaat njare waaw kon ñoom booba ñoom seen bopp la ñu kii waaye du sëñ bi moom ndax moom lu mu bëgg def mën na ko def waaw kon bis bii daal bis la bu am solo ci yoonu murit nag laa wax ndax du bisub Xuru Mbàkke waaye bisub yoonu wépp la bu dul loolu itam di dëkk bi nga xam ne it moo ko santaade woon ngir bañ mu gent loolu it sabab la soo xam ne murit yëpp war nañ ko fonk te di ci ñëw niñ ko waxee ci njëlbeen rek bis boo xam ne daal ku doon dàkk bis bi Sëñ Tuubaa mos a wane soxla jëmee ko ci tubaab bi bis bii la man nag damay faral di wax ne bu ma doon siyaare ji benn bis Xuru Mbàkke bis boobu laay dàkk di ko siyaare ji ndax bis bi ko Sëñ Tuubaa siyaare ji woon wóor na ma ne am na lu ca suñu borom saxal mu am kon ci laa koy dàkk. waaw xam naa njàngum alxuraan mi ni ko sëñ Mor Talla Diané wootee rek sëñ Mor Kan ak mbooleem ñu ngi ko baaxoo àndal at mu jot ñoom ñoo ko daan def bi fi sëñ bi nekk bi fi sëñ Siraaje di nekk da ko daan ànd ak ñoom moom daana jàng ay kaamil waaye moom dafa saxawoon kaamil boppam boo xam ne bu xëyee ànd koog jàngkati alxuraan yi fi mu toog ba la fee jóge ab kaamilam daa jeex moom fi mu toog lay wàcc ab kaamilam loolu itam daana ko def loolu it mooy wéy ba nëgë ni jàngkati alxuraan yi wala jàngkati xasida yi itam dañ ko daan defee rek ku mel ni sëñ Bole Mbay moom bokk na ci ñu ko daan jàng si Abdul Xaadir Jaañ sëñ Babacar Thiam sëñ Samba Diouf jàngkati wala far yooyu ñoom ñëpp ak kuréeli xasida yi nga xam ne ñoo nekk Touba ñoom ñëpp itam dañuy ñëw fii incha allahu rabbi yendu ko fay dundal ba takkusaan xam naa ren sax am na yeneen i soppit yu ci am ci bis bi ci wàllu cérémonie bi ndax cérémonie bi ren dañoo bëgg lépp rek jëm ci sëñ Bay Jaxate waaw ndax waxtaan wi am na solo lool
waaye wax ba wax lu gën a xóot waxee sëñ Bay Jaxate yombut wax ba wax lu gën a leer ay waxamit yombut kon day mel ni sëñ Bay Jaxate ni ma ko waxee léegi rek bu dee ab woote boo yemee ci li mu wootele boppam mu doy sëkk waaye bu dee ci am njàngale boo yemee ci lim jàngale mu doy sëkk loolu moo tax ñu jël lépp rek delluwaat ko sëñ Bay Jaxate moom daal buñ ko doon wax day mel ne ful ko rek moom daal la ñuy maase toog di déglu jàngkat yi ñuy jàngay wolofal ba waxtu tàkkusaan jot ñu bokk yewi ko incha allahu rabbi. ok kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare di sant bu baax wax ci jotaay bi ku dégg ni mu demee nag xam ne ay sët moom wootal nañ seen maam loo xam ne ndigalu sëñ Tuubaa lañ ci am kon dafay mel ne woote bi benn la wuy si bi nag benn la rek la war a doon ni ko sëñ Xaadim waxee rek lañ koy baamuwaat kon bàyyiwuñu fenn bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn loolu nag bis boobu kon na ko ñëpp teewe si ndax ku ko teewe sa aju dana faju loolu rek lañ ci doon dolliwaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw jotaay boobu nga xam ne am nañ ko njabaru sëñ Bay Jaxate gu tedd googu di sëtam yi ci njiital sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne moom mooy doom ci sëñ Siraaju ak ñoom sëñ Xaadim Jaxate ñi nga xam ne ay sët lañ ci sëñ Bay Jaxate jotaay bu sell lañ fa am ci wooteel seen maam ak fàttali mbokki taalibe yi nga xam ne nii bis bi nga xam ne sëñ bi dikkoon na ko fii fi Xuru Mbàkke ñëwal boppam ak bis bu nga xam ne bisu càkkutéef la ci sëriñ bi dële ci ay dël yu bare loolu nag képp koo xam ne suñu borom dogal na nga bëgg a barkeelu ci xéewal yooyu ngir sëñ bi lim ci dël te nga war a bàyyi ko Ndakaaru dikk Xuru Mbàkke boo yegg see Njaareem boo dawalee tuuti rek ba yegg si Ndula 1 kilomètre nga ciy teg Xuru Mbàkke moo lay féete sa wetu càmmoñ bu dee da nga bàyyi ko dëkk bu tedd bee di Tuubal Mahruusa boo ñëwee ba Daaru Xafoor tuuti ngay seqi rek ay jéego Xuru Mbàkke moo lay féete sa wetu ndijoor bu ko defee ñu maase jariñu ñun ñëpp ci barkeb sëñ Bay Jaxate mi nga xam ne moom la sëñ bi joxoon ndigal li wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.